lii ma leen di jox nii bépp feebar bu nekk ci doomu aadama lay faj ko weddi rek defal. bépp feebar laa la wax bu mu mën a doon bu nekk ci doomu aadama bi lii ma lay jox nii ci kattan ak yàlla ndéem sob na suñ borom yàlla mën naa jaar ci lii boo ko defee mu faj sa feebar. ak feebar ba nag mu mën a feebaroo Abdou moom xamut ndax yàlla mooy yebal feebar mu dugg ci doomu aadama mooy waxaat feebar génn feebar génn. waaye gis nga boo wutee juróom-ñaari xobi laurier yu bënnul benn yoon fenn yu normal wala nga wut juróom-ñeenti xobi laurier wala fukki xobi laurier ak benn yu bënnul fenn nga wut 4 litres d'eau nga baxal ko ci 4 litres d'eau nga def ko ci soo paree nga tiim ko daal di jël ko nag tiim ko jàng ci juróom-ñaari fatihatul kitab alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba mu jeex nga def ko 7 fois tafli ko ci ndox mi soo paree nga def yaa saafi yaa saafi yaa saafi juróom-ñaari yoon tafli ko ci ndox mi daal di koy tëj di ci naan saa boo xëyee kaas suba kaas ngoon di ci raay sa yaram bu dee cat ak làmmin ak feebar bu nekk ci yow te xamoo feebar bi lu mu doon day wér ci kàttanu yàlla bu ci yàlla àndee ndem soob na suñu borom juróom-ñeenti xobi laurier wala juróom-ñaar wala fukk ak benn 11 7 wala 9 wala 11 yoo xam ne bënnul fenn nga raxas ba mu set baxal ko ci 4 litres d'eau def ko ci tiim ko juróom-ñaari faatihatul kitaab nga ciy jàng ba mu jeex jàng yaa saafi juróom-ñaar tafle ko ci tëj ko di ko naan di ci raayo chaque jour matin soir essayé leen ko. ki yore tension ki yore feebaru dënn ki yore feebaru biir ki yaram bi di tàng ci biir essayé ko nga xool ko ba xam yàlla ak a bari sutura waaw def leen ko rek ngeen xool ba xam lu bari njariñ la.